mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa tasliimi ala muqiimi sunna bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi manna alayya bi xidmati rasul. kon mbokk yi ñu ñëw ci bunt bu njëkk bi comme niñ leen ko présenté woon ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde silkul jawaahir fii axbaari sarair. turu téere bi rek li muy firi day tegtale lu bari ndax silku mooy firi ab caq ak càllala ak ceen, jawaahir mooy firi ay wurus, kon mooy caq bi seen bi nga xam ne ay wurus lañ ci nas. fii axbaari sarair ci xibaari secret yi ak mbóot yi nga xam ne yu nëbb la sëriñ bi da ko fi wane moo xam ci adduna la wala ci barzaq la wala ci àllaaxira la, yim ciy indi nag comme wurus. kon buntu bu njëkk bi sëriñ bi mi ngi wax ci mbiri adduna waaye dana ci indi ay nettali ak njariñ yu bari. sëriñ Tuubaa ne yow sama mbokk ci yàlla na nga xam ne noofulaayu adduna bis yu néew la. adduna ki fi am juróom-ñeent fukki at ak ki fi am ñeent fukki at kenn yàggu fi, ndax am na ñu fi amoon téeméer, am na ñu fi amoon ñaar téeméer, am ñu fi amoon junni sax ana ñu tey dem nañ, kon kenn yàggu fi. moo tax sëriñ bi na nga xam ne nooflaayu adduna bis yu néew la. nooflaay boobu li mu néew néew la ca gën a bari coono la ak tiis moo ca gën a bari. nooflaay boobu nag boo ko toppee mooy tax ba nooflaay ba nga war a am àllaaxira raw la, te nooflaayu àllaaxira day sax day yàgg te du jeex. àllaaxira tamit nguur ga nga fay am amul fu mu yam te du jeex. kon ñaara fi ne adduna ak àllaaxira. adduna am nam nooflaay waaye yàggut, àllaaxira am nam nooflaay waaye du jeex. kon ki am xel nu mu war a def mooy bis yu néew yi nekk ci àdduna nga muñ ko, liñ la fi sant nga di ko def ngir bu ëllëgee àllaaxira nga am nooflaay boo xam day sax dàkk te du jeex. mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa tasliimi ala muqiimi sunna bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi manna alayya bi xidmati rasul.